asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax tey ñu ngi ñëw fii tey ci Touba Sarsara jàkkaarloo jëmm ju tedd gi ñuy wooyee Cheikh Abdoulaye Ngom nga xam ne kenn la ci waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ndax moo nekkoon mbëkk néegam tey ñëw seet si ko tey ci weeru koor bi fas yéene amal ak moom ay waxtaan boo xam ne dinañu mën a jëriñ te jëriñaale taalibe yi kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay dalal bu baax a baax ci plateau bi di la tàttagal di la wax naan dalal ak jàmm di la tàllal micro bi su ko defee nga nuyu mbokk yi rek bismillah. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm te ñaan yàlla bu baax a baax ahli Cheikh Moussa yàlla na ci yàlla dolli jàmm dolli ci xiwal dolli ci yàmm yëpp rawatina nag Hizbullah bi nga xamante ne mooy kuréel bi nekk fii ci Fatick Touba Sarsara ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di leen jaaramal bu baax ci weeru koor wi di leen jaaramal bu baax itam ci couvre-feu bi nañ góorgóorlu bu baax a baax te téye ndigal li bañ koy teppi mu te ndigal li nag mooy ndigal li fi kilifa yu joxe ak maa nguur gi waa diini ji yëpp luñ joxe nañ ci jàpp lépp lu yàq buñ ci gis kenn ñu ngi koy ñaan waa kuréel Hizbullah ñoom ñëpp bu nekk Fatick fii ak li ko wër nag. akasa kon loolu noonu rafet na ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaw di la laaj ci sëñ bi maanaam ni jamono toll nii tey nga xam ne mbas mi sonal la ñëpp loolu daal moom buñ ko doon teg daal ci kàddu diine loolu naka ngeen koy gisee ak naka ngeen koy jàngatee loolu daal boo ci woon andee leeral yu ndaw a ndaw rek su ko defee nit ñi gën a xam. waaw loolu itam ñu ngi ci sant bu baax ndax ki ñu àndal di Cheikh Moussa réeralul ñu daf ñu gindi te itam daf ñu gindi ci dëgg am na dëgg joo xam ne yàlla daf koy gërëm yonent bi gërëm ko Serigne Touba gërëm ko muy sëriñam loolu tax ba mu ñuy xamal jaamu yàlla daf ñuy wax ne jaamu yàlla mu ngi ci diggante lameñ ak xel ak xol ak nga nangu ko parce que mbaax mu ngi ci diggante lameñ ak xol ak xel jaamu yàlla nee na jarul wàcc sa lal fépp foo tuddee laa ilaha illallah te jàkkaarle ak leer ba nangu ko ci sa xol jaamukatu yàlla piirangoog am nga tawhid te am nga sant yàlla mu mel ni ñi nga xamante ne diine nu muy doxee tey képp ku yaakaar ne nag jumaa yi moom mooy yàlla xam nga sa diine dina wàññeeku tuuti képp ku yaakaar ne jàkka ji mooy yàlla sa diine dina wàññeeku tuuti ku yaakaar ne dugg ci mbooloo miy wax comme conférence yi foog nga ne loolu mooy yàlla sa diine dina wàññeeku tuuti waaye boo xamee ne loolu yépp organisation la boo xam ne nit ku baax moo koy def waaye jaamu yàlla dafa tënku fam tënku te wahdahu laa sharika lahu duñ ko yokk te duñ ko wàññi lépp looy gis ñu mën koy yokk maa ñu mën koy wàññi rek du jaamu yàlla Ndiamé Daaru foog naa wax na ci ak yéen benn leen bés ba nga war a dee sax da nga war a jaamu yàlla xam nga ki war a dee la mu war a jaamoo yàlla du julli te du koor waaye nag xam na ne jaamu yàlla ba malaaka yi doon jaamu yàlla loolu nekkutul ay julli te du koor bon nag buñ demee tey ba yàlla wàccee lii koo xam ne jumaa yi gën a mag ci Sénégal boo xam ne ñi leen defar ñoo gën a mag ci Sénégal buñ demee ba timis bu passé xalifa fa ñemeetu fay dem nga xam ne bon organisation la te loolu bu ngante ñëwee rek dafa war a mën a ñàkk waaw moo tax mu ñàkk waaye jaamu yàlla bii nga xam ne mooy jaamu yàlla mun laqan kooku yaakaar naa ne amul dara lu ko mën a dindi ci àddina mampa loolu daal bokk na ci li nga xamante ne maa ngi koy yëgal taali bu baax a baax nañ jàpp lan mooy tawhid tawhidu ilahiya Sëriñ Tuubaa def ne wa ba'dum tawhidi lil qismayni munqatimun fa saara tawhidayni ewalu takkalum wa saani taarufu laa tunkir bayaani Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ci boppam moo ne soxlawuma lu mooy tawhid julli bu amul tawhid awma ci soxla koor bu amul tawhid awma ci soxla ajam makka bu amul tawhid awma ci soxla weeru koor bu amul tawhid awma ci soxla xarum tabaski soxlawuma yàpp ragal yàlla balaa soxla tawhid ci boppam nag mu ngi tënku ci Sëriñ Tuubaa lu ñu wax nee na tawhid ñaar la wa ba'dum tawhid li qismayni nee na bu loolu passé tawhid ñaari tawhid la ewalu takkalum bu njëkk bi wax rek la wa saani ñaare bi taaruf xam-xam la waaw takkalum nag lil aarif taaruf nag lil aarifina nee na taaruf bi nga xam ne danga ko xam nee na aarifina bilaay rek moo ko mën a xam waaye nee na bu takkalum bi da ngay taxaw ne yàlla ma bind moo may rey moo may dëkkal lépp lu am yàlla moo bind suuf moo bind asamaan waaye boo ko nee fi yàlla nekk mënu la koy won
parce que kooku wax rek la amee waaye amewul xam-xam bi pire ki am xam-xam bi pire nag boo ko xàkkee ne fu yàlla nekk mu xamal la fi yàlla nekk loolu mooy aarifina billaah te xam nga loolu la Cheikh Moussa def ci yéen bon loolu jamono bu demee ba lijjit lij bi du agsi ci yéen ndax Moussa Ka daf ne ku ne sekkat kaasu ngërëm bekkoor bi dootul dem kiram waaw bekkoor bi dootul dem kiram bon nag kaasu ngërëm mooy xam sa borom xam sa yonenti loolu boo ko xesee am nga ngërëm te ngërëm moom bu amatee bu bekkoor di amit du ñëw ci yow ci keneen lay def waaw kon dañuy sant bu baax a baax loolu leer na nañ dégg nañ ci mbokki taalibe yi sànq nii rek ñu ngi ciy dégg am na ñoo daal ñu ngi faral di wax naan lii xewte ji jamono dafa mel ni daal Cheikh Moussa daal lay gën a confirmer ci mission bi nga xam ne daal moom la ko Serigne Touba dénk loolu nag moom bëggoon nañ ci am ay leeral daal ci naka la ko gars yi déggee noonu daal. dëgg la xam nga jamono du am ñaar waaye du ñàkk borom bés bu jamono daanoo bés bu borom jamono faatoo rek keroog mu am beneen borom jamono waaye nag jamono du am ñaar benn rek lay am léegi nag mu tommee ni ki boo amee bu la yàlla falee borom jamono te jamono tey xamatuñ dëgg borom am lañ xam xamatuñu tey borom xam-xam borom xaalis lañu xam ak borom doole léegi nag boo amee xam-xam nag yàlla jox la teg la borom jamono nga war a régler jamono yépp ak ni jamono toll loolu day tombeeg say wax lépp loo wax ña nga nekkal sax mën nañ koo ñàkk a dëggal waaye yàlla dina ko dëggal ba woon ko jaam ñi jëf ren bañ xam ne lii la te loolu gis nañ ko ci njàmmi borom daaru ay yoon loo xam ne wax la wax bi boo ko setantalee xam ne ku yorul jamono boo waxee lii rek dara mën naa yëngu te mosu ñoo gis dara yëngu ci kanamam te lépp lu mu def yàlla firndeel ko daaru gam juddoo yaroo fa magee fa daaru googu talal na foofu loxoom ne ku mos a gis ma def lu ñaaw mbaa ma wax ko ba ma nekkee xale ba tey ñëwal nga wax ko ci gamo te kenn tontuur ko njubam googu taxoon na demoon na ci moom ba lépp lu nit ñi ne lii la njame ne lii la te njame mooy am jàmm luñ ne nit ñi ne nii la moom mu seet feneen ne fii la te mooy am ndam lii la dundee daaru ba xëy gànne ji boromam loolu te kenn mos ta gis fu mu daan kenn mosu ko wax ndokk yow bon nag ndam la mos di am bañ naan murit yépp na siixal wey na wala bu siixal wey itam Tuubaa rek la am njami borom daaru ne leen ku ne siixal wey na ñëwal daaru ma siixal la ku ne siixal wey na ñëwal daaru Kawsara bala na daaru ku ñëw ma nandal la bon Kawsara boobu baloon daaru man mi tey su may maami ki maamaat mosuma cee gis seex waaye li may sukkal di ma raamal fi mu nekk nii di ma jox adiya war naa dem ci 2 téeméer rek nagam bon loolu kooku ku mën loolu demal nga baax mu dem baax kooku mooy siixal la Sëñ Tuubaa doon def la doon def mosta daanu mukk lu mu wax lu nekk wane na ko ba ñëpp jàkkaar rek moom ba mu fa mu taxawoon di leeral lépp di la xamal ne julli ku xamul yàlla julli googu de du jaamu yàlla kooru nit ku xamul yàlla kooram googu du jaamu yàlla jàng alxuraan nit ku xamul yàlla kooka du jàngum alxuraan waaw lépp lu waaye def te xamoo yàlla mottagut ndax yàlla def na xam leen ma njëkk door maa jaamu li day bokk na ci li nga xamante ne tontu baa ngi noonu ak saa jërëjëf waaw bokk na si tamit dañuy faral di dégg ñuy faral di wax daal ne daal daanaka taalibe Cheikh Moussa yi ñoom daal wax daal lañ gën a mëne loolu tamit ndax dañ koy wax ne wax lañ mëne wax côté xam-xam daanaka daal bëriwu fa loolu daal xam naa ne comme yéen a gënoon jege Cheikh Moussa bëgg nañ ngeen an ci maam loo xam ne daal dina gën a leer askan wi kon nag sëñ bi micro baa yi noonu loolu itam dëgg la ndax àdduna dañuy xalaat rek di wax ñu bari da ngay wax te doo xam li ngay wax dara te picc muy ruulal tool bi xam nga picc moom du wax buñ ne taalibe Cheikh Moussa wax rek lañ mën a amee wax yooyu ñuy ne moom lañ mën a amee dëgg la yonent bi daf doon wax boo demee ci sëriñ su bari wax lañ leen xamee te yàlla def ne man xaala xam nga waxul ku jëf wax la wax man xaala ku wax man xaala laa ilaaha illa daqale isni woon daqale isni aminan bon loolu dàqale jan bon loolu lu muy indi loolu dafay wane ne yonent bi daf doon wax Cheikh Moussa itam wax yi muy wax nii moom lay wax di wax ba réglé xol yu bari ci taalibe Cheikh Moussa doo fekk sàcc
doo fekk tappalekat doo fekk xeexkat te koo ci fekk day liggéey lu mu jëriñ jabootam bon bu fekkee ne dañ foog ne xam-xam mooy jël ay alxuraan tari yonent bi nabi lu muy lañ ko tudde woon jàngutoon dara comme jàngutoon nag dañ ko soloon muy wax taalibe Cheikh Moussa itam dañ leen sol nañ wax rek te koo ci fekk fa mu nekk lampa la fa ci ñi nga xamante ne ñaan bi nangul na leen ñoo fa fekk lampa lañ dañuy jëriñ te nit ñaa ngi leen di siyaare te ñu ngi jëriñ saar ak ci baatin bon bu ñu nee taalibe Cheikh Moussa wax lañu am ñoom itam wax lañu am rek kilifa diine moom gisuma ci kuy dóor gisuma ci leneen kuy wax daal laa xam waaye gisuma ci kuy dóore nag gisuma ci kuy saaga itam te gisuma ci kuy bode ñoom ñëpp wax lañ xam wax bu rafet te wax bu rafet loolu la yàlla wax xooloon naa sil xus naa wax leen nit ñi lu rafet kon nag alhamdulilahi rabbil alamin eka saa waaw bokk na si it dañuy faral di dégg say kàddu maanaam daal wax ci daal dafa xaw a ràññeeku ba tax na ñenn ñi sax ñu ngi naan kii moom xam-xam bi muy waxee Cheikh Moussa daaw ko waxee loolu daal bëgg nañ ci ay leeral yoo xam ne daal bu ko defee ñu gën cee mën a jëriñu. loolu itam day am taalibe yëpp ak taalibe mag yi ñu njëkkee ñu mujj yi ñoo ñëpp xam nañ ma ci roon Cheikh Moussa ñu bari dañ jéblu fekk ma ci roon Cheikh Moussa ñi ngay gis am na ñoo xam ne seexal na leen tey bañ gën ay taalibe di dem ba ñuy ñëw dañ ma fekk ci roon Cheikh Moussa ba may dugg ci roon Cheikh Moussa taalibe benn taalibe Cheikh Moussa amagul taalibe ay taalibe la amoon di liggéey waaye kenn ci seexagul bay am taalibe bon yàgg naa ci moom lool te noonu laa nekkee moom ba mu nelew te ba muy nelew suma kanam la suma kaw la nelewee bon man dama xam jikkoom xam li mu yéene woon ak li mu war a wax yépp parce que nit ki jege dafa am lu muy firi ci nit léegoo-léeg nga jege ci ba jege nga may la loo xam ne bu la ko waxu doon sax nga ñeme koy waat jege nit dafay dem ba may la loo xam ne bu la ko waaju waxutoon sax nga xam ko ci moom ba ñeme koy waat lu mel noonu day am jege googu nag moom laa nekkoon ak moom ba am na foo xam ne dama naan kufur fëdey mos naay am daaru parce que jamono xalifa bi am na jamono yoo xam ne def na bu kenn àggati sëñ ba yéen yëpp àgg leen ci ngom bu leen ne ngom ne na baax tane na bu leen ne baax na rek waaye bu fen jéematee àgg loolu teral nañ ko daaru bon loolu jege gi ma jegoon sëñ bi la ak oolu gu ma ko oolu woon ak bàyyi gi ma bàyyi woon boppam may sant yàlla bu baax ci loolu parce que nit ku baax bu demee ba jébal la léppam dangay war a sant yàlla te foofu jaar naa fa ak moom yaakaar naa foofu nag bu ma fa jógee di wax ay waxi naka saxana bu boobaa dinañ ma xas bon dama war a wax nit yi lan mooy yàlla ak lan mooy yonent bi dégg nga ak lan mooy Serigne Touba lan mooy Cheikh Moussa parce que loolu mooy jaar waaye tasawuf rek tasawuf dafa am bunt boo xam ne boo ci jaarul doo mën a gum tasawuf pepp bi boo ko yóbboogul tool la doo mën a am gattax doo mën a am ngooñ waaye pepp mi rek boo ko gadoo naan pepp mi bu boobaa sa xam-xam dafa des moo tax am na ñu bari Cheikh Moussa boo ko déggee dëgg nga lépp waaye am na ñoo xam ne lañ jot a déggee ci moom dafa motut moo tax ñooy dañu aajo ñu gindi xaat leen looloo wax ji di indi yu bari ndax Moussa ka mi nga xam ne moom mooy toppoon Sëñ Tuubaa xam yàlla xam fu mu teg yoon ti war na ku ne ku leen xamul yàlla bu ñu xam kooka yàlla Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na la billahi wallahi taala ayaati wa mamaati ma seydina Muhammad mu ne billahi wallahi maa ngi giñ ci yàlla giñaat ci yàlla ayaati suma dund yépp wa mamaati ak suma dee maa seydina Muhammad jox naa ko yonti yàlla Muhammad bon ma xam ne taalibe bu fekkee da ngay naan da ngay dox te suuf xam nga yàlla waaye xamoo yonent bi bu boobaa wax ji dina juyoo xam-xam toujours nit ki dafa war a gindeeku te njam borom daaru ne nañu gindeeku boo gis gindeekoom ca wàlla bon mel na ni ku tëb dal ci safara da nga war a tebaat boo tëbee dal ci safara te nanga woo tebaat nag di nga lakk bon tëb dal ci safara tebaat moo ci wax bon nag looloo tax ñu bari di su may wax ñu koy jëmale nii ak naa waaye yooyu yëpp yàlla nee na ku ma gindi kenn mënut lay réeral waaye ku ma réeral kenn mënut lay gindi yàlla moo ko wax képp ku ma gindi kenn mënut lay réeral ku ma réeral nag kenn mënut lay gindi yàlla ci boppam Sëriñ Tuubaa dalaa ni yàlla allah muhammad waqaada ni muhammad bi samad dama dem ci yàlla mu yóbbu ma ci yonent bi ma dem ci yonent bi mu yóbbu ma ci waliw bi gis nga ko ñetti maqaama la lépp yàlla nag parce que yàlla day feeñ ci yàlla di feeñ ci yonent bi di feeñ ci waliw bi
looloo indi fikru tawhid ñetti maqaama yooyu nag dañ koy dox Cheikh Moussa bi ñu ko joxee xam-xam bi moom ci boppam la mu wax mooy nee na xaw ma nu ma koy defee ci nit waaye bi ma demee jàng Masaalikul Jinaan ci la ma Sëñ Tuubaa tegtal lépp ma xam nuñ koy defee ci nit bon nag mu def ko ñit ba nit kooku def ci nit nee na kooku def koy sant yàlla bu baax bon nag ñun ñëpp xam-xam fikra boobu lu ñu lay indi ci ñi nga xam ne am nañu xel mën a dem ak ñi nga xam ne amuñu xel mënuñoo dem fikra daal fikra moo ciy tëgge fikra nag ci la lépp nekk fikra nag ci ngay am dëgg ba boo tëddee salal mën a ne la xam ne li ma doon wax dëgg la bu fekkee fikra wuloo nag di nga waxtaan ci barab tëdd salal li nga doon wax doo ci xam dara te doo ci leeral dara te lu leer wala ci àgg ci yàlla kon nag loolu bokk na ci ñu ngi jiixi jaaxa waaye loolu yëpp du ci dara yàgg nay am dara rek moom moo ci njëkk ko do dox moom waaw jërëjëf sëriñ bi kàddu yi leer na lool macha allah bari na njëriñ waaw doon laajte waat ndax Cheikh Moussa daan na woor ak bu weeru koor gi dikkaan moom naka la daal la ko doon dundee ci jamonoom. dëgg la waaw yooyu yëpp moom nit dañ na njàng mokk rek tari neex li may wax nekkul lu may foraatu nekkul lu may laam-laamee foog naa ne jame borom daaru doon na woor doon na julli am na jamono mu nekkoon ilimaani daaru dem ba yàgg mu joxe jàkka ja jox ko rakkam kooko continuer jàkka ja moom mu nekk këram dafa julee dafa wooree dafay woor di woor ba bu ngoon jotatee bu ma ko joxee kaasu café du ko mën a naan atam la wàcc liggéey ba bu ma ko joxee café du ko mën a naan ñu ne ko nag kuréel gi boo bàyyi koor gi mënulu ko wax bon kooku moom kuy woor la ku doon julli la ku doon dem Touba la amutoon paas yi Makka nag loolu mosu koy da ndax amutoon astaxfirullah mos demul Makka waaye nag xam naa ne daal doon na dem Touba fépp fu mu déggoon lu baax bëgg na fay dem te xaalisam dem na fu ne te ku ne la dimbali ngir yàlla nitu yàlla la woon pire laaj naa nit ku mag koo xamante daaru la dëkk ba ma ko laajee ne ko ndax sëñ bi nii rek la meloon mu ne ba ma juddoo rek nii laa ko fekk mosuma koy gis ci leneen lu dul ji diine bon nag mosta bay dara ci diine loolu moom julli beeg koor beeg loolu yépp sedd naa ko ci moom te ba mu demee ba yàlla toogloo ko nga xam ne dootul jóg julli képp ku ne ci kanam mën a jiite ñu julli bu waxtu jotee rek mën a jiite ñu julli man ma doon fanaan ci moom fajar gu ne de mën a jógal ñu julli jiite ñu julli kon nag loolu moom awma ci laam-laamee te awma ci ku ma koy laaj ndax yàlla seede na ko yonent bi seede ko ma seede ko kon awma ci beneen laaj akasa jërëjëf sang bi waaw comme jamono fi mu toll nii daanaka soo xooli lëndëm la lool jaxasoo na lool waaw bëri na si ñenn ci taalibe yi xëy na danañu xam te am xam-xam waaye orientation li tubaab di wax maanaam jubluwaay day nekk seen problème waaw ba tax na daal loolu bëggoon nañ nga dimbali si ndongo yi mu nga xam ne daal kenn ku si nekk di nga xam ban yoon daal ngay gën a jël mu gën a leer mu mën la gën a dimbali daal. waaw loolu day bokk na ci li nga xamante ne maa ngi ko wax ci taalibe yi ndax Cheikh Moussa daf ñu woon ne alal ñett la alal boo amee alal booy mayal ka la neex booy saraxal ka la tane booy joxe addee nag jox ko ki la xamal yàlla jamono tey nag dem nañ ba ci taalibe ñu bari ña leen xamal yàlla dañ leen xeeb ba weq leen dem booloo naan ñooy kuréelu nangam ak ñooy kuréelu nangam kala xamal yàlla boo ko bàyyee gannaaw dem ci feneen ne kuréelu nangam ka lay gërëm day dal di jafe ka jële sa ruux bi ci pii bu bon ba yóbbu ko ci pii bu baax ba kooku nga war a fay ngor boo ko fayee ngor ci ngay am barke mbaa nga amee ci la mbaa nga amee ci maqaama parce que yàlla colère boobu rek lay seet boo ne aslamtu nafsi sëriñ ba waxul la ne ñëwal jéblu ci man forcé wul la yow yaa seet même doy la nga ne ko jox naa la son bopp ngir yàlla mu nangul la ko jox na la yàlla mi nga xam ne moom ngeen siqoon yàlla mi ngeen siqoon bu la ko joxee wàccoon ak yow boo amee ngor nag topp ko di nga am barke di nga am ngërëm di nga am lépp boo amul ngor topp ko nag doo am barke doo am ngërëm doo am dara coow li lu mu bari danga mel ni puso buy ñëw te takkuñu cat wëñ bi comme takkoo cat wëñ bi nag buy ñëw de rep rek lépp yàqu looloo tax taalibe yu amatul jubluwaay amatuñu fu ñu jëm di wëreelu alors mel ni
lu ma xamul rek di kanag-kanagi fépp fuñ ne ni mën na am daraame di wane seen daraja fekk seen daraja def leen di nax parce que teguñ ko ci yoon waaw teguñ ko ci yoon loolu tax ñu bari amatuñ jubluwaay ñu bari gëmoon nañ seen sëriñ parce que sëriñ dañ koy tànn doo seet tuxkatu yamba naan katu sàngara caga buy cagatu nga naan ko yaay suma sëriñ loolu def du dul dëgg te bu dul dëgg itam bu yàggee day yàqu nit am na xam-xam waaye kenn waru koo roy xam-xam boo xam ne boo ko amee te xam-xam bi indiwul yar ak tegin ci yow ku la roy musiba lay amee képp ku mën a teppe xam yàlla naan xam yàlla lii la waaye dangay naan sàngara xam ne lii wala da ngay tux yamba xam ne lii wala da ngay tux poon da ngay dem ci jigéen joo takkul loolu képp koo xamante ne yaa ngi ci nekk yow kay xam nga de doo am yoon dafa am loo xam ne yàlla daf ko aaye booba dara ñëwul Cheikh Moussa waxoon nañu ko nee na jàngalewu ma julli ndax fu waay juddoo am nga julli koor fu waay juddoo am nga koor li ñuy bañ li ñuy moytoo ko bañ wala xalaalu bayaanu la xaraamu bayaanu lépp lu xaraam biral nañ ko ba ñëpp xam ko lépp lu dagan biral nañ ko ba ñëpp xam ko comme loolu la Cheikh Moussa ne wax rek ne fi mu nekk ni ku ñëw ci man ma sànni la ci yàlla yàlla laay la jox rek yàlla nag képp koo xam ne am nga ko rek di nga jub waaye boo yàkkamtee nag yàlla leer gànn la rek nga dal di commencé nekk waxkat ndara rarar foo tollu di wax te leer na sa biir dara jubu ci loolu Sëñ Tuubaa wax nañu ko ci alquran al maarifatu la yan fa ahli daa xam-xamu maarifa du jël ñu aju feebar wala da lu fan mi na wara doon te saafara juney nit te saafalu boppam bu boobaa itam xam-xam maarifa du ko jël bon nit ki il faut ñu jub xam-xam mi maarifa dafa tegu ci kolore bu wér kak kolore ba Sëñ Tuubaa jàppoon ak yontu yàlla Muhammad waaw benaan jaayante nag yàlla te dootul xaj rijaale séeré na ko te mosta fecci kolore ba Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal jàppante woon ak Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne dañ doon jébbu Cheikh Moussa léegoo léeg nga gis ku ñëw naan man de suma papa daf ma aaye suma papa daf ma ne bu fa di mati Cheikh Moussa ne leen dañu desee taseeg waaja waaye Cheikh Rafal ku tase woon ak moom muy dem ci Sëñ Tuubaa da ngay ñaan yàlla bu ma yóbbaale waaye doo ñaan arrêté ko bon ñàkk a farlu moom moo def loolu te saaba ya dañ farlu woon ci yont bi bay jaay seen bakkan di xëccoo de tana saw maw tamaa dañ doon xëccoo de ngir yontu yàlla Muhammad bon pas-pas boobu moom la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci boppam am nañu ko ca fekk pas-pas boobu moom la Cheikh Moussa ñaanoon am nañu ko ca fekk parce que pas-pas boobu moom la Sëriñ Tuubaa def ci Cheikh Moussa def ci Sëriñ Tuubaa te am nañu ko ca fekk bon nit koo xam ne sa pas-pas boobu dañ ko dagg yow ne da ngay ñëw fooy ñëw coow li day jafe lool lañ lay xamal boo ko waroon a dégg mu gëm ko sax dootu boo ko déggatee dootoo ko gëm dootoo ko gëm parce que dafa am foo jaar seytaane nu muy taxañee ay seytaane nu mu doon taxañee nit def ci ñoom sobe bétool bi ñu nekk jaamukatu yàlla noonu la seytaane taxañee aarif ba def ci moom lu bon parce que boo téye sa papa te sa baay te sa yaay laxas sa baay faal te teewoo seytaane nga dem boor fii ñu solal sa mbuus yàmbaa nga ne ngay maajaar wala mu solal sa mbuus yi ay butéelu sangara nga ne dangay maajaar yow xam nga wàcc nga yoonu bu yàgg mu mel ni mbubum Cheikh Rafal bi leeroon na nañ waaye koo gisati mu sol ko rek sa fit na tis xam nga loolu yëpp dañ ko war a seet bon li koy seet di ko woni mooy loolu la ñi war a wax itam dañuy waxut parce que ñu war a wax dañ leen belli teg leen fale ñi war ta wax xamuñ tus ñu jiital leen di leen déglu xam nga loolu day yàq te yëpp dafa am ci mbir mi fi mu ne nii waaye nag li ma xam daal te wérti wër leer na ma ne mbir mi kenn mënu koo yàq yaa cee yàqoo rek ak comme mën a doo rek mbirum Cheikh Moussa kenn mënu koo yàq dama ànd ak moom saayir ànd ak moom baatin yàgg naan koy wax man ba may laataa ñëw ci Cheikh Moussa presque def naa ñaari at yoo xamante ni ci feebar laa ne feebar boobu ci Cheikh Moussa laa doon gis guddi bon xamante naa moom boobu accès gu ma ci moom ba ma accès ci moom la ma may loolu doole man caajaay gi laa juddoo séeréer laa bon bu ma demee ba Saalum Cheikh Moussa taf ma ci boobu jox ma léppam ba oolu ma ba jox ma sañ-sañu ma tiblaxal ko mu lekk te nekk ak moom te mosut a génne su ma lekk lu ma seex jox lu ma tibb jox ko mu jël oolu boobu mu oolu ma bàyyi ma ci ronam ba dee ba wàcc liggéey suma kaw loolu rek man def ma doy oolu te boobu responsable boobu ma resoon mbirum Cheikh Moussa responsable moom moo ma xam ne man responsable laa ku ma ko def moom laa ku ma ko deful moom laa waaw yàgg naa responsable gën a rëy parce que yàgg naa loolu responsable ku mënatu woo gën a rëy ci àddina waaw
bon loolu ci boppam ñi nga xam ne dañu war di waxaloo nit ñi ak ñi nga xam ni war a wax boo leen dabee ci làmmiñ boo leen dabee ci jëf dañ lay bëgg a jiitu ci làmmiñ looloo tax ba doo dégg sax ku ko tudd Cheikh Moussa ba tudd ma te ku fa ñëw man nga fay fekk yooyu yëpp am na ci biir xolu nit dafa doy waar nit ay mbiram noonu la mel nit dafa lëndëm ci biir nit da nga la sukkal di la raamal bu sañoon nga dee ñu suuli la waaw te doo ko xam xol dafa nekk loo xam dafa tëju te amul caabi te kenn mënu ko yóndu looloo tax ba ñun da ngay rafet sa njorto di liggéey seen liggéey rek alhamdulilah. ak sa kàddu yi rafet na kon nag gars yi dégg ngeen ko bokki taalibe yi nee na mbirub Cheikh Moussa kenn mënu ko yàq waaye yow yaa coy yàqoo kon nag alaakuli àll su ko defee ñu gën a jekkalaat toogaay yi te gën a takkaat laxasaay te jublu ci yoon bi. waaw sëñ bi dañu am beneen question bu ñu lay laajte mooy ndax Cheikh Moussa ci jamonoom da doon def képp koo xam ne rek gindi na la ci yàlla maanaam xamal na la leer gi rek daf la naan yow seex nga ndax Cheikh Moussa noonu la doon liggéeyee. Cheikh Moussa li mu wax ci bu njëkk ak bu mujj ki ñuy wax Cheikh Oman Ndiaye kooku yëkkati na Masaalikul Jinaan jox ko ne ko muqaddam naa la seexal naa la kooku moom wax na ko muqaddam naa la seexal naa la kooku moom wax na ko à part ñu ci des yëpp nag wax dëgg fa yàlla daf la naan dem leen liggéey li ma leen jox ku ko liggéey di nga xëy gis lu ne fa dem leen liggéey li ma la jox ku ko liggéey di nga xëy gis lu ne fa ba mu wooy Sëriñ Xuma ne ku dub Seex Rafaal baa ngi fi képp ku indi sa kel matti bu jox la taxoon Sëriñ Xuma itam wàccee dimb ga gaare otom ak permem yëpp ñëw laxasaay ba mu laxasaay ñun ñi ñëpp kenn ku nekk yàlla dogal na watat na la ba nga ñëw ca daara ja ñu nekk di ko liggéey ñun ñooñu jëy wax de waxoon nañu ne ku ma liggéey leen rek ba ma gërëm leen bu ngeen liggéey ba ma gërëm leen incha allah su ngeen bëggee alal dina jëw su ngeen bëggee xam-xam dina ñëw lépp ngeen bëgg dina ñëw liggéey leen ba ma gërëm leen loolu day waxoon na ko ñi nga xamante ni noo nekkoon ci daara ja waaw Sëriñ Xuma nag wàccee na ko waaw moom ne ko wax dëggu ma nag mu ne ko seexal naa la wàccee na ko man mii suma bopp def ma oone ma li nga doon ut de am nga ko waaye itam waxut ma seexal naa la seex moom daaw ko def bi ko daawul ko wax waaye nag daf la doon jox lu tax nga seex moo tax ku mu wër ku ne gars yi ne nañ ko sampal nanga ko sampal mu ne man day du ma sampal kenn ku ne sa liggéey moo lay samp li ma leen jox daal ku ko liggéey di nga xëy gis lu ne fen ah te li sa wërsëg bu la ko yàlla jox man jàmm sax du ma ko yëg bon loolu bokkutoon ne seexal naa la nangam parce que yooyu yëpp daf di mbir yoo xam ne dafa bàyyi lépp ci yàlla nee na juróom dama ko bàyyi yàlla xam ak man ak def ak dindi ak am nee na lii dama ko bàyyi yàlla. kon nag sëñ bi kon daanaka bu ñu déggee kàddu yi day mel ni daal moom da nga doon ñëw sàkku si ngërëm su la gërëmee daal daanaka loolu moo newoon seexam. waaw ba la gërëmee daal incha allah lépp yow loolu tuddee seex naa nit ñi ñoo tax tudd na seex nga. xam nga bu koy tudd dafa ñoragut waaye buñ la ko tuddee ñor na xom fa ñi ñuy defee fa ñame defee moo gën a kawe. xam nga tuugal nit ne seexal naa la te kenn waxu ko leeragut waaye bu la seexalee boo ñibbee du la wax ne seexal naa daf la wax demal waaye ña nga dëkkal ñooy wax ne seex bi ne la sàng bi xam nga looloo gën a wóor boo déggee man la mu ne du ko tubaab nee na man la du ko waaye moom la moom pare na. Cheikh Rafal nee na ñetti at laa liggéey Bawol laa liggéey Pap Bawol ñetti at la Samba Lawbe moom Bawol mu ne ñetti at li ma liggéey Samba Lawbe daf doon wax ne maa leen di moom moo indi woon cooli waaye ñoom moo wax ne yaa ñuy moom fa suñuy dund ak suñuy dee yëpp yaa ñuy moom bon Njame borom daaru fi mu doon liggéey moo gën a kawe fi mu doon liggéeyee parce que tooga ni ne ko seexal naa la mooy loolu waaye ne Njame daf la wax demal waaye lam def ci yow balaa déwén ñu naan la seex bi te doo ko wax sa bopp waaw taalibe léegi nag ñaar yooyu am na ci wax naa ko fii ci Pambaan
benn waay bu waxtaan ne man dafa mel ni yàlla yi ñaar lañ parce que dafa am ñoo xam ne dañ maandu lool jub lool ne xocc xoccaaral am ñoo xam ne boo ñu sàngara boo ñu yàmbaa boo ñu jigéen lu bon lépp ñu ngi ci ñoom bon xanaa yàlla yi ñaar la ma ne ko loolu nag war nañ cee góorgóorlu parce que Cheikh Moussa indiwul ñaar kenn rek la indi waaye nag mën naa leen ci jox tegtal nag waxoon nañu ñi jële fii ci man xam nañ li ma def ci ñoom waxuma nag keneen ku tase keneen waaye ñiy jële fii ci man day xam ne li ma def ci moom kon nag lii bokkoon na ci wax ju alhamdulilah. akasa kon nag sëñ bi kontaan nañu bu baax a baax waaw daanaka foofu moom leer na bu wër a wër waaw di wax maam say kaddu yoo xam ne di nga ko mën a dénk daal ndongo yi ci lu aju ci xam-xam bi ci doxalin beeg naka daal lañ war a def daal ba jot ngërëm googee Cheikh Moussa doon wax. alhamdulilahi rabbil alamin loolu itam ba tey waxtaan naa ci bu baax a baax léegi maa ngi sant bu baax a baax ñi nekk Fatick yëpp ñoom maam Pa bii toog ak man ak Mouhamadou Lamine Diame ak Ablaye ak waa kër ga yëpp ak waa pël ga ñoom Bunaama ñoom maam Cheikh Rafal ak ñoom Cheikh Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ak képp ku ma tudd ak ku ma tuddul ci waa Fatick yëpp di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk Jooral ñoom Maat ak Rakam ak Moustapha Diouf ak ñoom Babou Seck